woowee taskatu xabaar yi événement bi am dafa daan am at mu jot le 7 novembre mooy journée internationale de l'écrivain africain depuis 92 la ko OUA après Union africaine créé année bii nag dañuy choisir ñetti choses yi nga xam ne toujours day changer dañuy invité benn dëkk ay bindkatam muy pion Togo ñu choisir benn marraine bi kenn bëggul la Mariétou Mbaye ñëpp xam nañ ko moo bind le baobab fou ñu choisir ci colloque bi benn thème mbënn mi la littérature ak mbënn mi écrivain yi lan mooy seen rôle ci li nga xam ni ñu ngi koy dund léegi muy mbënn mi xale yi dem di fàq di jël géej gi di dem di dee ci géej gi ñii di dee ci désert léegi dañu ni ndax écrivain yi bindkat yi joué mën nañ ci jouer rôle wala bonne façon dañ koy mën jouer man je pense que bindkat yi poètes yeeg dramaturge yeeg yooyu bu ñu bindi am nañu ko mën a jouer je pense que ku mel ni Pape Faye am na troubam Arcos bu fekkee ne rassemblé na kii mën na bind mën nañ bind benn série jox ko ñu monté ko ci télévision yi muy daw chaque jour 13 minutes ñu dawal ko 1 mois 2 mois ñu seet ñu xool nag expérience yu si des parce que dañu am lekk ak frontière dëkk yu mel ni Mauritanie Mali ñooñu ñëpp sont concernés Guinée Gambie ku nekk indi sa expérience ñu xool expérience bi seet lan mooy problème yi seet ku ci nekk sa solution ak xëy na lan moo tax affaire bi gën a garaaw nii daan na am mbënd mi daana rëcc waaye xam naa ni ñun buñ ci européens yi aussi am nañ ci rôle à jouer parce que frontière yi ñu tëj léegi pour nga am visa rendez-vous bi ñu lay jox si peut-être 6 mois nga toog di xaar buñ demee ñu koy joxe compte goutte loolu moom normal ñun ñëpp on a été français ñu judd avant les indépendances boo demee Nantes vérifié naa loolu dem naa Nantes laaj sama extrait ñu génne la ko on a une nationalité française donc am nañu ñoom dañu am dette envers l'Afrique parce que bu fekkee ni dañu tëj buntu yëpp mais xale yi amatuñu fu ñu jaar bu désespoir bi bu leen di jàppee dañ naan moo sans gagne sans perte Barça wala Barsaq bi kooku lu ñu réfléchir la moo tax ma li gën rafet moo di ñoom en Europe les frontières dañu sauté da nga jóge Danemark dem Finlande dem fële sans problème jóge France dem amul benn problème mais fii mënuloo ko boo demee foofu ñu ngi gis naa keroog rek soo benn kii ñu ngi ko jox rendez-vous vous vous rendez compte mois de mars pour visa 2024 c'est inadmissible loolu ñun dinañ ko xeex dinañ ci xeex luñ ci en tout cas lépp li nga xam ne man daal nee naa écrivain wala jeune bi nga xam ni kii nu def kii am jaarale ko ci ñun dinañ suivre dossier boobu à la parce que normal bon donc looloo tax rek ñu ne woon ñun dajale écrivain yi ak sportif yi nga xam ne aussi indi nañu seen contribution ci Afrique ren quand même Sénégal jël na ay coupe d'Afrique yu bari donc dinañ décerner benn prix bi nga xam ni kooku Falémé c'est le président du jury réfléchir na ci lu bari changé nañu modèle prix léegi dootuñu ko jox ci benn livre
dañ koy jox écrivain ci li mu bind yëpp jox ko na mandargaw benn écrivain Soni wala Mariama Ba wala kii et cetera donc kooku bokk na ci soppite yi alors le matin la ñuy def travaux yëpp ba 14 heures après ñu si des ñu reposer ça va durer 6 jours alors donc ma leen gërëm